Hey, que salam alaikum, salam alaikum. Mangi leen di nuyu bu baakha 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 baakha. Alhamdulillah, Allah isa, hamdan yaddu mubida. Di leen ciar, di leen jox seen wàccu waay. Alhamdulillah, Allah isa. Hamdan yaddu mubida wa mita. Alhamdulillah, Allah isa. Hamdan yaddu mubida wa jigen mak ndaw kep nga xamanteni jamono du nek rek dag may deglu damay def lu dul ci le chia di len contane di wax ni wax deug yalla begna ci yeen nit ki mom amul lu dul ki lay bege di la sago sa su nek di ko way di ci sante yalla kor sir sa du le bine ko sant yalla wessul alhamdulillah naw buñu bété ci bokki ci xéetu rasulullah sallallahu alayhi wasallam kon nak ku ci nekk faga tok rek ndeysan dal di lo alhamdulillah rabbil alamin moñu war way walhamdulillah ala iman bisrija anasbi alquran moy sat bu sambu ndeysan xalé bu mëna woy ma ngi sant yalla ci ngëm gi mo ma may ma gëm ko wéru ko diko ay ci di nuyu ñëpp rek way muy wéru wacc ñaan yalla nangul ñu suñu ramadan mubarak ku ci nekk lepp la nga ci def rek ndeysaan yalla na la ko yalla fay rek jara ñaan eh ahmado yalla fi kulli yaw ko adu mom aduna mom lepp teranga la fi cheri sou mi weru ko wana ku ci nek ci la nga nek rek dal dil gor gor lo da xamne lepp dina bax ramadan ya ramadan ramadan ya sahlul qur'an ramadan mubarak ngeen gi wer summa salatullahi tuul dahri ala allazi atra biha zasri min indi rabbil azim al hadri siyasatuna ilayna koko ni kon nak ni ñepp dal di am jamm muhammadun dul jahi aizu te jamm ji nak yalla ci senegal eppele waxtu gi yalla jappulé né dal bigna lool wax deug yalla tu way ma mi sir na sir sa dul sa su nek dama leni bëggé ya ramadan sama digënté gi dara doxu ci ramadan ya sir wax deug yalla xewul sutura ak teranga guddu fan wir wir le way ñepp dal di am jam poshi dal di am dara poshi amul dara yalla def ci mu gëna am dara way yalla mën nako te mën nako def ak ko kuy kun ma ya kun yi nga xamanteni dañu am tawat ci seen yaram wallahi yalla dal di koy safara dara jey wer wi ñu nek way Allah isha, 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 Allah isha,